aja mbokki téléspectateurs yi ñu ngi leen vidéo di leen char di leen ñaanal jàmm di ko sàkku seen waaw ñu ngi jël si le grand champion Boy Sine nekk ci keppaaru Modou Xarañ Lo di ndaanaan lamb war ko bàyyi xel tey moom lañ bëgg a dalal waxtaan ak moom ci avenir am ak ci lamb Franc Eumeu Sène Boy Ndiaye ñu ngi lay nuyu. waaw Malick maa lay fay di nuyu waa àdduna waa parcelle rawatina waa parcelle 1 ba 26 waaw di leen nuyu yow tamit. Boy Ndiaye ñu gëj laa gis si lamb depuis sa victoire bi nga bëre ak Thiatou Walo Boy Sine depuis sa combat ak Thiatou Walo ba léegi gisaatuñu nga bëre waat arène lan moo waral lool. waaw mais li waral loolu mooy gars yi ñooy def avance bi rek gars yi ñoo def avance war a ñëw ñu bëre te nanguñu bëre lamb ji moom xam nga léegi daa am ay temps wante gars yi ñoo war a ñëw ñu bëre moo waral toog ba léegi quoi. waaw gars yi nee nañ Boy Sine dafa bëri ga laaj Boy Sine ñëkkute bëreel ndax day bëre day xeex te Boy Sine presque yow mën nga 2 mètres di presque plus de 130 kilos est-ce que doo xoolaat ni ngay bëreel ndax gars yi mën la jël pour bëre yow parce que lamb tamit bu dee da nga bëgg di lamb di def ko guerre lamb du guerre da ngay wàññi bu la nekk ci keppaar Modou Xarañ Lo rek bu ngeen jàppale seen karo def ko Modou loolu bu ko defee rek ngeen gaaw am combat il faut doo wàññi xeex bi tuuti ndax nga mën a am combat. waaw loolu mu tudd noonu ak lamb ñoo xam ne lamb moom bu ñu nee lamb ne gàllaaj bu ñu nee lamb ne entraînement bu ñu nee lamb ne dóor waaw kon yooyu yëpp moom di ko moom pour man deuxième la rek waaw ndax fi moom saa yi mën naa ne yaaw jaal mi nga tuus sax am na gàllaaj waaw fii boo amee gàllaaj te moo entraînement boo ñëwee ñu duma la kon gàllaaj moom deuxième la kese ñun bu ñu amee combat bu ñu amul combat dañuy entraîné waaw mais yéen i wax moom bu ko mbëri di wax moom pour man dañoo ragal la waaw. mais est-ce que yaa ngi am ay proposition yeneen ay adversaire waaw may proposition ba ci Albourakh rek combat Balla Gaye Cité war naa ci bëre mais mooy comme ni la wax rek ñàkk adversaire moo ma teree bëre rek. mais yan adversaire tey jii mën na ko proposé nga bëre ak moom yan adversaire tey jii. waaw man moom sama début sama carrière début sama carrière ba tey aw ma maanaam. di wax mbër bi nga war a bëre. ma bëree. waaw di wax mbër bi laa bëgg a bëree wala mbër bi laa bëgg a bëree loolu moom yàlla def na ni musuma ko sama carrière ndax mbër boo fi ne moom laa bëgg a bëree xam nga ñu def ko benn genre succès quoi. mooy pare def da nga ko pare sax war ko jël. waaye la ñu foog. waaw mais nag lamb tollatu foofu lamb lañ léegi da gars yi ñi nga xam ne ay adversaire lañ tey jii mën ngaa nga bëgg a bëreel tey jii mën ngaa wax ni nga bëgg a bëreel tey jii bu ko defee promoteur bi ko déggee tey war a sawar pour bëre pour dox combat yooyu parce que ñenn ñi seen naataango ci lamb tey jii. mooy li mu la wax Malick dama ni la fi mu toll nii man promoteur bi ma xool war na xam ni ki ma war a bëreel promoteur bi ma xool war na xam ni Boy Sine kii la war a bëreel ak kii la war a bëreel parce que lamb ji bëri na ay mbër macha allah kon tey jii nii pour boo xool war nga mën a xam ne kii ma adversaire wala kii ma adversaire li mu la wax rek sama carrière ba mu commencé ba tey jii nii mosuma wax mbër bi laa bëgg bëre du ma toog mbër bi naan mbër bi laay bëreel mbër bi laa soxla wala kii boo la ko waxee rek xam naa mbër yi dañ ko def benn genre succès. man gis naa sa combat ak général bu Fass combat bu jaadu la. waaw général Fass maa moom combat njërmeen la sax. waaw mais du ma jël tapet la. waaw du ma jël. du la jël est-ce que yaakaar nga ne général bu Fass moo ko li ma gën a métti mooy dañuy toog ci chantier yi naan waaw keroog maa ngi gis bi muy bëree Maguette Seck dem di jël Maguette boobu noonu. xam nga Maguette Seck. ba pare moom général taxaw naan naan père Bégaay yi nii di sosal père Bégaay naan ay waaw père Bégaay nee na père Bégaay wutal na ma combat wa sonn saison lëm mënu ma am ko adversaire moo tax loolu c'est faux. dañ bàyyi yooyu ñuy wax xam nga bu bëggoon bëri dem di jëli Maguette Seck te mënu koo daan sax waaw adversaire bi yaa ngi fi am pa gaay lamb ji ku ne am na fi adversaire ku ne yaaw jàll ba ci roi des arènes Modou Lo ku ne am na fi adversaire ku fi nekk naan adversaire yi adversaire da ngaa tappat te fekk dañuy wut lu nooy rek. kon yow su ma la déggee daal ku seet si promoteur bu doxee sa diggante général bu Fass kon du yàqoo ci yow. non léegi sa général bu Fass ni mu mujjee bëree ak Maguette Seck. waaw général da koo duma damay métti jaaj jëlee ko ba avertissement. général Fass lii mu ñun Maguette Seck nii su ma ko dilee dama koy lekk su ma ko déwén dama koy lekk yow nga ñëw Maguette général Fass dafa nekkati yow général Fass kan la daan jàpp si ñaari bëtu ngem te jugoo Maguette Seck nii rek mënu koo songale waaw promoteur yi yéen a ko dégg noonu ko yàqu na dafa yàqu maa aller retour non loolu bu wax loolu waaye dafa yàqu laa la nga indi ay biir réew ni ci stade bi nga man ba ma dugg si stade bi ma yaakaar ne la dëgg moo ñëw non li ngay wax général ñaaw na waaye général bu ko déggee ñu ma dugg si stade bi dama yaakaar la dëgg moo ñëwaat yow Boy Ndiaye Boy Sine da nga bañ a indi sa bopp problème bu fi indi général fa bu lamb ñëwee gaan di dem métti yow de suñu mbër bu ko ci jël moom moo lay indil problème moom man maa lay indil problème waaw bu à part général bu Fass tey jii ban adversaire nga xamante ji tamit Zambala bu ñu ma ko joxee ma jël non Boy Sine da ngay xar loolu moom du ma la ko digal booy Zambala waaw
jëm ciiri. waaw xam nga boobu tey yaa ngi may poussé nee naa du ma li ma laaj mbër. waaw mais mbër yi gën a jafe bëri laa soxla. waaw daal fas. waaw. Zambala. waaw jëm ciiri. waaw. mu ci ñëw ma ku ci ñëw mu bëri. mais yow. lan moo tax gis mbëri bi ñu ngi bàyyi gaa yi bari nga bëgg a bëri ak ñoom lu tax loolu tax ma ne la mbëri taamu ñuy def man bu ma fi nekk di taamu. non non. man da ngay ñu bëre man bu ma fi nekk taamu ñi gën a jafe ñooñu ma la wax noonu xam nga nit ñi mbëri dañ leen fiy bàyyi. waaw ñu mën a jafe ñoom bu ñu ñëwee ñu bëri. waaw kon promoteur yéen a ko dégg noo ko koy Boy Sine nekk ci keppaaru Modou Xarañ Lo nekk grand champion di wane boppam ci bëre dóor bi wane boppam ci bëre simple bi tamit bi fi mujj arène nationale combat bu rëy téelu bu rëy la daan caatu waalo bi xale boo xamante xale daanal la gis nga ni mu ko def koy indil bëre du ma ko daan ko jële bu gaaw kon nag war naa mën a am combat ku nekk ci keppaaru Modou Xarañ Lo dëkk Parcelles di wane boppam combat war na ko mën a yomb kon gars yi promoteurs yi ñu ngi noonu ñu ngi leen xaar léegi nag Parcelles dañoo am leen doy sëkk ki nga xam ne mooy François Gomis PM ñu ko gars yi di waxee mu war a dajeeg Samba Soudou Xayaan bi le technicien le champion d'Afrique le meilleur de sa génération l'homme des 3 générations kooku mooy Eumeu Sène war a dajeeg François Gomis Ndiago or bi comment boobu tey jii noonu koy préparé. waaw combat moom lu ñu préparé ko lu Franc moom mooy li may wax chaque jour la mbër la boo xamante ni buy bëri day dal sama xel ndax mën na bis fonk na bis te day jox lamb cër fii ak daanu woo ba mu jógi la ba ñibbi si këram du gëm ni daan na la. mais adversaire yi mënoon am ak kii du benn. yow adversaire yi mënoon am kii saa yi Eumeu Sène. ndaamal match gi dafa aaj fonkal de. doole xale ak doole mag bokkul. mais Eumeu Sène ne mu ne na bu doole. waaw loolu waaw mbër yow mii tey jii man yow mii tey bu leen neexoon na ma yaa ma ëpp doole mais bu ñu ñëwee runkum. waaw dinañ xam maa ko ëpp doole. Eumeu Sène tey jii nii ñi mu nekkal sax tey jii nii te bokk ñoom igri ku ci nekk boo ñibbee sa kër waxtaan sa ngeen naa di nga xam ne Eumeu Sène nii li muy wax tegul fenn Eumeu Sène mënut a tëgg Franc doole. yow Eumeu Sène yëg ci dini dimanche doog entraîné nga ne amul doole nga tëgg fenn yomb na mën nga toog sa kër ba mu neex la nga dini jege la nga dem entraîné ji loolu dara nekku si. kon yow su ma la déggee sa xel dal na ci Franc Franc ku mën aller ak retour incha allahu rabbi boo nee dimanche guddi wala lundi. waaw nga jëlaat interview incha allahu rabbi ci kattanu yàlla. kon yow jàpp nga ne Franc moo mën Eumeu Sène. moo ko mën aller retour. yow bu doon moytuloo Franc ci Eumeu Sène loo koy moytuloo. Franc wax dëgg fa lu mu koy moytu su ma ko doon bu amul dara loo xamante ne dama koy moytu si Eumeu Sène du lenn parce que yaay mooy xale. waaw arbitre sifflé moo war a dem moo war a jàpp moo war a daan. mais bu ko Eumeu Sène xañee loolu Eumeu Sène nag bul fàtte ne daanaan la ci wàllu bëre mu xam na ñuy tëjee bëre xam na ni ñuy indilee mbër problème ci biir géew kon tey jii nga ne bu ko doo tërëwoo ko dara ci laaj ba doo ko indi ay jafe-jafe. waaw rek ay ndaanaan la moom ndaanaan la loolu moom Eumeu Sène ndaanaan la moom bëre moom boo bëree ba nekk roi des arènes. waaw loolu ndaanaan mënu ko weesu. waaw mais dama ne la te daa fekk xale bu ndaw boo xam ne saa yi kenn gënu ko bëgg li ñuy def. war na ma ne Franc du bëre ba ma conseillé ko du bëre ba ma heure bu bëree sama xel day dal ci moom. waaw moo ko mën aller retour. mais est-ce que xam nga ne champion yi ñu tudd ci làmb ji yëpp mel na Eumeu Sène rek moo fa jaaxal mel na Modou rek moo fa jaaxal Eumeu Sène. waaw champion yi fi gis nekk ci kaw fii ñu leen di woowee VIP. waaw mel na Modou Lo kese moo fi jaaxal Eumeu Sène moom rek moo fi daan aller retour ñi gis ñëpp day ñu la yow wala mu daan la. Eumeu Sène ñu ko jaaxal si làmb bari nañ ay Modou Eumeu Sène ay Zallo jaaxal. non ci ñi woowee VIP ci làmb instant bi laa wax. waaw dama ne bu dul Modou Lo amul kenn ko fi jaaxal ci làmb daan na Balla Gaye ñaari yoon daan Gris Bordeaux moom mu ci kaw vidéo donte Gris Bordeaux daanoon la woo daan la dëgër machine la dëgër daan gañe ko par point kon champion la kon bu ñu kenn werante mu war a dajeeg tey François mi tey ji mu taxaw défier Franc na ko bu le 3 passé ñëpp xam ne nu fa la ñëw nu nga sama ndaanaan yow nga taxaw waxal fi yombal Franc lépp est-ce que war na yow naxoo Franc fi doon ne yow waaye li nga waxoon laa la bëri nee naa même Eumeu Sène boo ma limalee ñun daan roi des arènes boo ko nekkee si ndaanaan mënut a weesu foofu mais dama ne la ay Balla Gaye ay Lac de Guiers ay yooyu man Émile François Gomis laa lay wax Émile François Gomis njaago bi laa lay wax de njaago bi waaw tey de Modou Lo dafa wax jëkk la PM tey wax ci moom wax bu rafet sa bépp di tàcc waaw kon tey ji yàpp nañ ne dimanche Parcelles waaw ñooy dirigé incha allah ndam rek incha allah ci kàttan yàlla suñu borom waaw Boy Sine mooy bu leen di fàttali ne Boy Sine dara le grand champion dëkk fii Parcelles di mbër di ndaanaan nekk ci keppaaru Modou Xarañ Lo su bëree mu neex su fekkee mu neex am ay supporters amee mbooloo vraiment promoteurs yi nañ wax ci moom bëre jot na déwén incha allah bu la am ñu ubbee nañ koy utal combat ci ni mu gën a gaawee wax na adversaire yi mu fi bëgg kon nag lambam ci yéen la des Boy Sine ñu ngi lay sant di la gërëm di la wax lay tàggoo. waaw maa ngi ñëpp ñuy àdduna di ñaan Sénégal jàmm waaw di ñaan ñëpp jàmm waaw di ñaan yàlla yóbbu ñu
Touba jàmm ci magal incha allah taal suñu Touba lañ waaw di ñaan yàlla yóbbuñ ci magal si jàmm ñu magal si jàmm ñu war si jàmm fekk jàmm gis jàmm dégg jàmm yàlla Sénégal am jàmm jaajëf mbër kontaan nañ waaw